yéen parce que bu lañu foto laa wax. quand même ne wax dëgg. yabaate yéen. Partie 6 jour bu mag la quoi pour man benn chance rek la amul mooy équipe bi mu nekk. dafa nekkul si équipe boo xam dafa am bayre boo xam gars yi chaque jour dañ koy seraan mais Partie 6 tey su nekkoon ay championnat France wala Lyon tey waxatuñ ko vite fait dugg na Angleterre mais chance bi mu amul mooy lim duggul si championnat boo xam dañ lay may doole bu baax mais pour man milieu terrain wu mën a football la c'est que dafa nekk koo xam il est surcoté rek xam nga bayre bi bëriwul mais booy yu bëri mënuñu ko surtout maa am na match yoo xam ne moom da nga ko fay soxla parce que day faay du bàyyi moom du bàyyi xam nga day jouer yoonam nekku si amul complexe tamit si benn jour c'est loolu tamit neex na ma trop moom fu mu duggee da ngay gis ne day def fulla fayda après avancé so yaakaar naa ne saison bi tam bis bu amul blessure amul dara dina def ngan di saison ek tamit di ko ñaanal gars yi tamit jël ko équipe yu mag yi mais Partie 6 nag saa yi man bëgg naa wax surtout supporter Real Madrid yi booy Sénégal ne mu bàyyi Partie 6 saa yi booy Sénégal lu ñu def Partie 6 harcèlement bi ñuy def du yoon non si saa moom du yoon ñu waxante dëgg tey jii dëkk bu nekk say joueur ngay valoriser parce que àdduna moo toll foofu nekkatul li nga xam ne ay non club bii non ku si nekk sa joueur ngay valoriser brésiliens yi ñoom suñuy joueur la ñuy jéem a pousse français yi seen joueur la ñuy pousse ñun Sénégal tamit dañoo war a pousse suñuy joueur ku mel ni Partie 6 su dee intégral saaga ndey yeeg harcèlement yi for what pour lan fan sa Real moom ci koo xamante loolu parce que Real am kañ laa leen bàyyi bi ñu demee final ak Sadio Mané naa ne bi ñuy supporter Real Sadio Mané jógee xam nga lu tax dañoo yabaate fan sa Real yéen parce que bu lañu foto laa wax quand même ne wax dëgg yabaate yéen respecté leen ñu bàyyi leen seen harcèlement yi ren bu ñu loolu topp xoolal ñun Sénégal ak ñu jëm képp C'est tout, Bokola, pour préparer un pro. Les autres dans la France.